C'est bon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di ziare di leen nuyu di leen baalu ak te di leen baal seen mbokk Imam Sène moo toog fii fas yéene jàllale benn mbir mu ñuy waajal ci ñi ko xamut wala ñi ko xëy na miin nañ ko imaamul xob bu ñu gën ko cee miin fas yéene waxtaan ak yéen ci benn action boo xamante ni ñu ngi koy waajal nga xam ne actuellement nii taxaw na muy benn chaîne YouTube bu tudd gëmal sa bopp nag benn chaîne YouTube la boo xamante ni ay taalif moo fay nekk ci wàllu wolof ak arab ci côté yëpp incha allah ay théâtre yoo xamante ni mosoo ko gis dans ta vie théâtre yoo xamante ni lépp ci taalif lay doon tàmbaliment ba fin lépp ci taalif lay doon ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dañ ciy dëkk safar gi nag ñu waajal yu am solo ngir dugal ko ci biir safar gi moo tax ñuy woo bépp xarit ak bépp soppee bépp am di jàmm di la wax nga ñëw abonné ci chaîne YouTube bi di gëmal sa bopp te fexe nag bës kolos bi ngir beneen lu bees lu wàcc nga mën see jot ñu ciy woo bépp xarit ak bépp am di jàmm bépp élève bu doon jàngi ma Cheikh Khadim ñu la ciy woo ci woo bépp membre Subul Salaam ak ku mën di doon xam imam di ko bëggee ñu la ciy woo. mu mel ni am na luñ diggoon askan bi te mujj ñu koo gis. parfaitement kuy bàyyi xel chaîne bi depuis bi nga créé léegi yàggugut mais waxoon nañ leen ay annonce ne leen ni safar gi dina am yu am solo ñu leen waajal yooyu nag lépp pare na li ci newoon rek mooy affaire technique la pour respecter affaire yi nga xam ne ku ko gis bëgg ci kontaan ci xam ni image yi normal na xam ni tegu na ci temps bi moo tax ñu daal di leen indil mu xaw a tardé tuuti rek mais xam naa feeg 2 jours 3 jours di ngeen am premier épisode bi ak deuxième épisode bi incha allah feeg 2 jours wala 3 jours Mor ñëwoon na présenté ko mais incha allah dinañ ñëw yaatal ko ba ñëpp xam ni chaîne bi am na ay njariñ. waaw chaîne bi ban équipe bi nekk ci ginnaaw chaîne bi mu mel ni sëñ Abdourahmane ak ku mel ni sëñ Mor. oui chaîne bi bëri na ay nit ñoo xëy ñoo nekk ci biir peut-être image Mor lañ gisaguñ ci biir tey maa ngi nii suba nañ xaar ni am na keneen kuy ñëw lu mel ni Abdourahmane Seck ñu koy nuyuwaale Mour Xaban Diop tamit ñu ci biir. ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw incha allah képp kuñ ci war a gis rek jàppal na def benn présentation wane ni moom mu ngi ci biir. kon ki bëgg di ànd ak ñun toujours loo koy wax mu abonné te bës kolos. abonneel bës kolos bi gauche lay nekk wala droite sax nga bës ko waaw fu mu nekk rek nga bës ko day xaar xam ne yeneen a ngi ñëw. amaani laa wa fi xifdi barakallahu fiikum